dikkati naa ay day du yem ci bopp borom tribune yéene kaay ne moo taxit la am Russie day boo moytul sunum réew du ca mucc yéene kaay bi ne ambassadeur bu Russie bu Sénégal xam leen nag boo moytuwul la nga xam ni moo am Russie dina ñëw balaal réewum Sénégal boo moytuwul mburu dina yokku ci réew mi boo moytuwul courant dina yokku ci réew mi boo moytuwul nag carburant lii dawal woto yi dana yokku ci réew mi lépp ci guerre bu Russie bi kilo mburu moom boo moytuwul mën naa jar ba ci téeméer 24 heures yéene kaay ne ma mbaadu ciment yi day bëgg a yokkooti le mandat ne ko fi mu toll nii li yokku ci réew mi yépp ci njëgu dund gi te nga xam ni it wàññiwaat nañ ko ñoom nguur gi commerçant yi dañoo lànk ne duñu ko jëfee 24 heures yéene kaay ne ma Aminata Assome Diatta it ma ngay xupp de réew mi ko di ma képp koo xam ne nee nañ la wàññil wàññi woo mën nañ la tegu daan ci koppar waaye mën nga caa dem ba tëdd ca kaso nay leer waxtu waaw source a daal di may xamal ne ña ngay waajal dëgg-dëgg élection législative yi ci réew mi yéene kaay bi daal di may xamal ne parrainage bi day moom la société civile bëgg nag ñu daal di koy wàññi diisaayam parti politique yi ñoom société civile bëgg dugal seen loxo ci saytu parrainage yi ngir nag moytu doublon yi bëgg nañu it koon yokk délai gi ngir validation gi waaye tam lépp lu jëm ci matériel ñu mën koo matale ba mën a wàññi erreur yi collectif bu organisation bu société civile ne dañoo bëgg nag Sénat nin ko mayee doole ngir mu vérifier parrainage yi ñoom it ñu jox leen lu ni mel ci Sud Quotidien Jean Charles Biagui di ma xamal ne bu ñu foogee ne bu ñu falee ay député yu yees assemblée nationale day dina dox nañ ko bëggee ñi ngi nax suñu bopp ca biir la war a soppeekoo yéeni kaay bi daal dina ma kenn du 13e législature bii de ñoom cas d'école lañu 12e bi nag xas nañ leen ba rab waaye loo leen mënti waxalit liggéey moom def nañ ko 13e bi nag la ñu liggéey la ñuy laaj ci réew mi rax ci dool nag tooxidoona bu ne def nañ ko ci réew mi jàpp nañ fi ab député tuumaal ko ay faux billets jàpp nañ fi ñaar ciy député tuumaal leen fi ne dañuy jaay ay passeport diplomatique ba ñang ca kaso ba 13e législature bi kenn du moom critique yéene kaay xamal ma ne réew mi day fi mu ne ko fi def sa njombe mbaa nga defoon ko tiital Macky Sall day lépp loo xam ne ay dossier la woon te Sall ngaari lam tooro waxoon ne teg na ci mbagam ba dossier yooyee du mujj fenn day teggi na ko Macky Sall ne yorinu maa tey def lu la saf jeex na ci réew mi guerre jeex na ci réew mi loo leen xaritoo critique yéene kaay ne ma président Macky Sall day léegi leen lay doxalee ànd ak ñu baax ñi te jub képp koo xam ne daal yaa ngi ca safaan wa mu teggi la ci yoonam la mu doon doxalee bu njëkk la président Macky Sall bëgg andiwaat gouvernance bu sobre ak vertueuse képp koo xam ne nag fi mu toll nii am nga jafe-jafe yoon bu yóbboo day takk say kaaka te xam ne daañu la jébbalaat yoon ndax président Macky Sall génn na ci réew mi ko di jeene ma Sénégal ci boppam waxin moo ta ñenn ñi moo taxit ay dérapage rek lu waay neex mu wax te daanaka dara du ko ci woon fekk vox populi ne ma la woon ni na de ku weddi nag laajal Pape Amadou Sarr mi nga xam ne ma ngay jéggalu askan wi rawatina julit yi gannaaw bi nga xam ne président Macky Sall day dàqee na ko ci der ga Sud Quotidien ne ma Mame Abi Seye day la ko président Macky Sall wuutale ci der googee Le Témoin ne mbaadu boo woddoo làmmiñ boo noppee da ngay rafle bari na ci kilifa yoo xam ne moom président Macky Sall day seen làmmiñ la leen wàccee na fi Moustapha Cissé Lo moom Sall ngaari lam tooro wàccee na fi Ousmane Sonko wàccee na fi colonel Abdoul Aziz Ndaw wàccee na fi capitaine Mamadou Dieye moom président Macky Sall wàccee na fi Abdoulaye Ndour Ndage wàccee na fi Sori Kaba wàccee na fi Moustapha Diakhaté moom Macky Sall wàcce na fi yàggul dara capitaine Omar Touré l'évidence yéene kaay ne ma président Macky Sall kay suul na fi ndaanaan gune jaaral ci Mimi Touré ba ci Amadou Ba dem ci Aly Ngouille Ndiaye ba ci maître Omar Youm ñoom ñëpp Macky Sall écarté na leen ñoom nag la ñu doonoon ci réew mi daanaka privilège yooyee moo leen di dundaloo waaye itam ay digéey président Macky Sall yoo xam ne ñang ca ngoy rek falu premier ministre fu ci Macky Sall toll le quotidien ne ma Birahim Seck day nee na yàkkamti na Macky Sall def lu ni mel Macky Sall warul def lenn jamono ji lu dul nag falu premier ministre waaye nag la ko war it ci joyanti yenn ci jafe-jafe yu am ci réew mi war na président Macky Sall le Témoin yéene kaay ne ma ca coowal pharmacie dakaroise ba directeur bu pharmacie ma nga wéy nag nekk ci illégalité te kenn waxu ci dara tribune yéene kaay ne ma juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci ASP day dàq nañ leen gaa yi di laaj Birame Faye wàcc président Macky Sall tëtic ci yorinu IPRES de ñaaw na lool suñuy mag di suñuy maam ak suñuy yaay ak suñuy papa gaa yi di leen taxawloo ci naaj gaa yi téye seen xaalis lànk leen du leen fay gaa yi nag mel ni ku jàppee suñu mag ñoo xam ne amuñu daraja ci réew mi Omar Faye leeral askan wi ci biir yéene kaay bi ne IPRES ci boppam président Macky Sall la ko war moom moo di audité ko xool nag yorinu IPRES naka la le quotidien ne ma président Macky Sall day mi ngi ci njàqare ndax nag gannaaw jàngalekat yi ña nekk ci wër gi yaram it ña ngay taxaw président Macky Sall ngir nag mu daal di soppi anam gañ leen di fayee l'observateur xamal ma ne CBAO am na fay liggéeykat yoo xam ne ña ngay ronki alalu askan wi booba tribune yéen a kaay xamal ma ne ci coowal Excaf Télécom day ak Canal Plus bi boo moytuwul juróomi téeméer ba jàpp ci ñaari junni ak juróomi téeméer ci ñoo xam ne dañ doon liggéey foofee day daañu ñàkk seenu xëy tribune yéen a kaay ne ma lu ñu artu lii dëgg ngi nii ci wàllu wér-gu-yaram mu jëm nag ci wopp ji nga xam ne roñoo lay laal fii ci Sénégal yéen a kaayub dee média bi ne ma juróom-ñetti téeméer ak juróom fukki junni ci doomu aadama ñoo am wopp roñoo juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ñoo ngi leen di topp di leen defal jalis téeméer boo jël ci ñi am wopp ji fukk ak ñaar ñi ngi faatu lu toll ci junni ak juróomi téeméer ak fukk ci ñoo xam ne dañuy def jalis ñi ngi xaar ngir public bi
bi jël leen Le Soleil yéene kaay ne ma boobu day président Macky Sall ma nga ca baykat ya di leen jàppale te jox leen budget boo xam ne record la laas yéene kaay ne ma war na jàppale yi dëkk bii di Sanca ba Mandiack ca Casamance gaa yaa ngay jéem a dundalaat dëkk ba Le Témoin yéene kaay ne ma ca Nord si njadee ca Casamance askan waa ngay ragalaat fitna daal di yeewuwaat réew mi quotidien daal dama coowal ba fa bayoot ba day ña nga soobu ca atte ba Libération yéene kaay xamal ko ne atte ba buñ ca sooboo de du gaaw ndax René Capté Bassène ak ñamu àndal seeni këyit la ñu lànk ne duñ ko joxe ngir wàllum identification Vox Populi daal di may xamal ne murit yi day ña ngay fàttaliku Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ca Taïf ci dundam ak ci jëfam lépp nekk njariñal l'islam L'Observateur ne ma waxtu woowu day am na ñoo xam ne nag dañuy foowe l'islam am na ñoo xam ne saa bu gàmmu amee wala màggal wala appel wala yeneen ci ndaje yoo xam ne diine lañ fay waxtaanee ñoom dañ koy jël jàppee ko folklore jàppee ko wàllu sabar ak mumbaay ak xumbaay di tooñ l'islam waaye tam tooñaale nitu yàlla yi nga xam ne ba nuy woote ak di jëmmal diine yàllaa taxoon ak yonentam bu tedd ba yéene kaay bi ne ma bëggu bës rek bës bu baax baak bu bon baa ca yem lu ci mënti am corona fi ëpp bës te mi ngi ci réew ma ca day faat bu leen ko fàtte yendu leen ak jàmm ay ca jaajëf Mantulaay ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kàndar keppe Yacine bu fekkee nag tali bi jàpp dina ñu wàcc seeti Aba. Voici Trafic News. Aba Diatta. Yacine. Oui, ça va noo def. Oui, ça va sant bu baax alhamdulilah. doo ñëw ndekki. fii man waa baguette d'or fële boulangerie